waaleykum salaam wa rahmatullah suñu fàllu laa ngi ñaari laaj yoo xam ne mën naa bokk benn tontu bu njëkk bi da ngaa wax ne ndax góor wala yas billahi taala bu ko seytaane ma ne ba mu njaaloo ak jigéen ba doom juddoo ca doom jooju màggee ndax góor gi dina ko mën a takk ñu ne doomam waaye ci njaaloo la ko am. laajum ñaareel bi nga ne ndax góor bu fekkee dafa njaaloo ak jigéen ba am ca doom ja di jigéen doomi góor gi yi nga xam ne mooy papa yi ndaw si ci njaaloo mooy bàyyi ndaw si ci njaaloo ndax doomam ju góor mën naa takk rakkam ji ci njaalo rakkam ji nga xam ne bàyyam ci njaalo ko am ñaar yëpp mu ci doon am nag wuute waaye liñ jàpp rek mooy day dellu ci benn mbir xilil xaraam yu xarrimul xalaala am laa dañu am xatran alxaraamu laa yu xarrimul xalaal lu xaraam du araamal lu lewoon waaye bu dee ci njaaro nag maanaam dañoo séddi ko ñaari xaaj kuréelu bi li ëpp ci ñoom dañoo jàpp ne azina yu xarrim dafay xaraamal maxaram nag du ci saxe moom maxaram maanaam comme jege ñaare waaye nag danay araamal masalan tey kon góor gi di wax bi gën a dëgër mazhabu Shaafi'i la jàpp ne xaw na baax sax wala ci ngirum Maalik am na ñu ko wax waaye li nga xam jàpp daal mooy bu fekkee du tuuma góor gi nangu na ne moo njaaloo ndaw si bu doom ji juddu doom joojee doom ci wàllu dagan mu takk ñàkk da mu takk du dagan mu takk ko ixtiyaatan ngir wóorlu ak tajannuban li subuha ngir moytu ak lënt ndax dañ naan maa laa yatimmu tarkul xaraam illaa bihi fa tarkuhu waajibun waaw maa laa yatimmu tarkul xaraam illaa bihi fa tarkuhu waajib mooy lënt lislaam da ci faral sukkandiku bari ba tere moo tax kon fekkee tey góor gi ci wàllum dono ak wàllu doom ci lislaam du ko dëggal mukk day jàpp na doom ci ngirum Malik ak ñu ci dëppool waaye bu dee ci wàllu takk gi moom Malik ak Ahmad ak Abu Hanifa yëpp dëppoo nañ ci ne du ko mën a takk mukk doomi góor gi du mën a takk jigéen jéñ wax ne doomi kii la ci njaaloo ci ngirum ci déggini jumhur ulama leen ci ulama yi nag ñoo jàpp loolu dagan na waaye xaw loolu dafa ñàkk ixtiyaar loolu daal dafa amatu góorlu dafa dawute ak lënt moo ñaan daal arxam daal az-zina la tasbut biha al mahramiya waaye nag tasbut biha al xurmatu ku xas ba jaaloog jigéen du dagan mu takk doomi jigéen ja du dagan mu takk nday jigéen ja doom jam ca jur nag waxi nopp moom du ko dagan waaye nag bu mu ci doon rek am nañu ko saxal yaakaar naa risaale bi yu njëkk a jàng téere ma rek tuddoon na lu mel ne ci sarxu ba yow waaye daal li nga xam ne mooy li ma gën a saxal mooy du ko mën a takk mukk muy ki njaaloog moom wala ki nga xamee ne moo ki jigéen ki mu bëgg a takk ñoo bokk baay waaye ku jigéen ko baay ba da ko am ci njaalo bu waa duñ ñoo takkante ci gis-gisu jumhur xamante moo gën a dëgër moo gën a dëpp xel nag wala taala ahmad bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sa deex waaw yaa ngi laaj jigéen ji nga xamee ne borom këram du ko fase te bi mu koy fase fekk mu nekk ci tawat yooyu laaj ba xam ndax wàll yooyu tam lu ciy laaj yow da ngay jàpp li ñu ci ngirum Maalik ne rek dina am Maalik kii nga téere Maalik yi da ngay jàpp loolu mooy Maalik yi ñu jàpp mooy góor bu fekkee daa tawat di ñu jàpp ne bakkar mën na jëles tawat ju wér daal digg tawat ba mu fase lislaam da koy tuumaal ne daa bëgg xañ soxla si ndono moo tax fase ma day tàbbi waaye saa yu faatoo te faatu ci tawat jooju ndaw sa da koy doon ak lu mu yàgg-yàgg saa yoo xam ne tawat jooju jam ko fase woon ci la faatu rek ndaw sa da koy doon wala taala alam biswaab. maaleykum salaam sëñ Babacar jërëjëf laaj nga laaj bu ama am solo mooy nga laaj maa huwal aklu bi diin lan mooy lekk ci diine kooku suñ waxoon jëfoon ne al aklu bi diine bi shafaa wa hakada taxiru fi'li taaxa suñ bi muy lim yi nga xam ne dafa xaraamoon ci diine boole woon na ci aklu bi diin mooy lekk ci diine ak it yeexe ji fi topp yàlla al aklu bi diin du caagee ne mooy di liggéey dara di ca laaj ak pay te la ngay liggéey doon lu concerné diine ji déedéet ndax ci misaal tey noddu fuqahaa yi daganal nañ nit ki muy noddu ñu di ko fay ndax fardul kifaaya la du lu la war yow kese kon nag boo ca bëggee wut nit ñi sañ nga caa fayu wala jàngale alxuraan wala jàngale xam-xam di ca fayu sukkandikoo ci li gën a yàlla ci lu ñuy xaquma ma taqatum bihi ajran wala taqatum alayhi ajran kitabullah akuma xaala alayhi salaam la gën a yàlla ci lu ngeen laaj fooy mooy alxuraan kon damay jàngal alxuraan di fayu bokkul ci aklu bi diin waaye al aklu bi diin daal ci gàttal mooy wuute mbubbum diine nga wuute ko alal comme te que day feeñale daa dëddu àdduna lool soxlawu ko ngir nit ñi yàlla de mën a nattu ci ñu mel noonu wala ki nga xamee ne dafay feeñal
ay programme yu mu wane ne da koy liggéeyale diine di laaj ñi seen alal ñu ko ca def te rekk defu ko ci diine loolu mooy alakul bi diin waaye laaj ak pay ci mbir mooy taxawee loolu kenn du ko tàppi diine am na ci xamaa ñu wax ne ilqaul xutabi wal mawaa'iz di joxe ay waaraate ak di joxe ay xutba yoo xam ne ante benn ixlaas alal dañ la cee jox képp moo tax nga di ko def loolu ba tey alakul bi diin ci lañ koy boole kon lu mën a yaatu la foofu nag alxuraan junjoon ab junj boo xam ne ci samay tadabbur daw ma dem di ci yeete muy lu mat a bàyyi xel ndax am doon xatira jiddan mbir mu dansé lool sax ci nit koo xam ne jaamukati yàlla bu wér na jaamukati yàlla wala borom xam-xam bu wér na borom xam-xam la nit dafa am lu ko suñu borom bindee ci doyadi bu fekkee am na damir xay xol buy dund càggante yi muy sàggan diggam ak boromam ak wan gi mu won ginnaaw diine ak yu baax yi dëgmal adduna kese ba noppi yàlla mu am xol boo xam ne des na dara ci leer xol baa ngeen nox ci dara di xor-xoral léeg-léeg dafa am tiitaange lu koy jàpp lu koy gaar tiitaange bu ko jaaree rek day am fu mu koy bëgg a faje ji ñam koy bëgg a faje nag mooy ñooñu rek nit yi diine buñ moytu dëgg daan surux ma ko laa faral tegtaloo ci aayab inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala naasi bil baatil léegi sax man nga cee teg wa yasudduuna an sabilillah ne lu bari ci fóore yi ak lu bari ci jaamukati yàlla yi dañuy lekk alale nit ñi ci neen di dox diggante nit ñi ak seen borom subhanahu wa taala lu bari ci ñoom inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaan kasir la waxun ñëpp nag la yakuluuna amwaala naasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah loolu na mi amee mooy waxuma sax nit ki woddoo jubloo naxe wane melokaan bu déggul tam li nga alxidaaxu bil mazhar di wore ci sa image fexe ba sa image nga defal ko ba kun la jàkk fooge la nitug diine kuy dund diine bu baax tax loo ko wax mu gëm loo ko mu fekk la ca waxuma boobu daa fis moom waaye bi wax mooy déedéet yow defaroo sa image ngir naxe defaroo sa image ngir wore yàlla dogal nga doon borom ko xam bu wér bu xam lu baax te bëgg lu baax te sell wala kii yàlla dogal muy ab rahib maanaa muy ab mutabattil doon ab jaamukati yàlla bu wér ne jaamukati yàlla la waaye nag nit ñi ni ma ko waxee sànq xuliqal insaanu daifa dafa am lompoñ goo xam ne suñu borom ko bindaale doomu aadama bu fekkee tey am na benn yarub diine bi comme tey ku juddoo ci yenn ëtti diine yeeg yooyu xam ne am na lu am na lu baax am na lu yàlla soxla ci jaam bi waaye nag mu sàggan yooyu yëpp topp adduna ngir wut alal la yu mel noonu kooku léeg-léeg day faral di tiit li ñuy wax conscience bu tranquille daf koy jafe fu mu wéete bu tëddee rek balaa nelaw bu xalaatee lam xamoon te mooy lañ ko toqee lam gis ay mag daa ko dund ci jamonoom ci waggar yàlla ak néewal solo adduna ak dëgmal yàlla ak moom li muy dund tey dafay xaw a am tiitaange loolu fenn la koy saafara day xëy rek dem seet ku ne borom xam la ku baax mu ñëw fexe ba teral la yëkkati ab lim jox la ñu ko nangam ak nangam ñaanal ma dem léeg-léeg mu ñëw ci kiñ nag jaamukati yàlla la yëkkati ab lim jox la soxlawul dara waaye loolu mooy dalal xelam mooy tax mu yokk loolu ku gëstu tuuti gis ko lu bari la boobaa nag yow boo bañee bokk ci alladina yakuluuna amwaala naasi bil baatili wa yasudduuna an sabilillah boo nee jàkk nit ki la da nga xam ne kii bukki baa ko mat loolaa ko dal xaw naa toog bu yàgg mu gis ne dëgg mel na yenn yi ba sori yenn yi xaw naa tiit xelam la mi daj mooy al ahbaar wa ruhbaan borom xam-xam yeeg yenn ci kii mutabattilu yi ñoom la xelam di daj ne bu seetlee seen xol seetal ne xol suñu borom maanaam gërëm loo na yàlla subhaanahu wa taala boobaa nag yow yaay boo xasee ba xam loolu yaa war a profité ci loolu rek profité ci occasion boobu waar ko bu baax delloo war ko ginnaaw ci yu bari bu baax boobaa pour nga mën a bokk ci yére lii nag tadabbur la te amul la donte aay bi ñu ko tax a jóg xam nañ ko al ahbaar wa ruhbaan la yakuluuna amwaala naasi bi sabilillah mooy ñi nga xam ne dañoo yor ay diine chrétien wane na ñoo jàngoon wala diine ahlu kitaab ñoo jàngoon téere yu jëkk ya xam la ca ne ñenn jox ay labbe yoo xam dañoo féetewoo seen église yi di jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu bu fee nag simple nit ñi ngay aggun foofa buñ leen présenté diine l'islam bala ñu publié ca dugg dañ naan na déglu suñu kilifa yee dañu xam dëgg ba teg ca tànk loolu mooy weesu doon sabilillah aay bi loolu ko taxoon a jóg waaye nag ci alxuraan ak yaatu geeg ni mu waxee mën nga cee dégg lii ma wax donc aay bi loolu ko taxoon a jóg mooy ci misaal tey ahlu kitaab yi mooy ñu xëy doon woon ci diine l'islam te doon ay ñoo xam ne duñ ñu fóor ci yenn yi buñ leen gaarale l'islam dañ daan dem ci seen kilifa ya laaj leen pour ne ñoo ñooy al ahbaar wa ruhbaan ñooy jaamkati yàlla ñoo xam nangam bu fee ñooñee nag di fexe ba rek mi ko taqdim ay xurbaan lañ leen daan defloo ak di leen dëddloo yoon yàlla waaye du ba tey mën nga koo déggee fii ci ne daal ñaari nit ni ko yàlla bindee
danay faral di dànke tàngooru xolam ak rafle gu yëg ci xolam ne raf na ko leer yàlla dana ko faral di dànke teral kum jàpp ne moo ko gën a jege yàlla sagal kum jàpp moo gën a jege yàlla liggéeyal kum jàpp moo gën a jege yàlla loolu da koy def beneen dal la koy jox ci xolam boobaa nag yow mi ngi koy defal boo ne ko jàkk xam ne kii tey loolu ko indi war ngaa profité ci loolu waar ko ba mu xam ne nit mën naa boole di wut adduna ak di wut yàlla te mooy sellal wuti adduna ba tax lañ koy jëlee nga def ci yoonu yàlla wala taala aham bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag kii jëfandikoo weddul maaxuus ndax bu tislee sañ naa alhamdulilah rabbil alamin aha kay waaw bu baax sañ naa taxaw ne alhamdulilah rabbil alamin soo ko continuer incha allah bu fekkee li mu wax ne ci nga xam ne imam bi xutba waxtu jumaa nga istis ndax naa alhamdulilah rabbil alamin am na xilaaf waaye li nga dëgër mooy sañ gaaw alhamdulilah rabbil alamin fa xilaaf ba gën a yaatoo mooy yéen xam dafa xam ne saa yoo déggee ki tisli ne alhamdulilahi rabbil alamin war nga ko xaq la ci yow nga ndokkeel ko ne ko yarhamukallah loolu nag nu mu jëma ci waxtul xutba masal ba am ak wuute la waaye li jàpp mooy dagan na insha allahu taala bu ko nit ko fe du yàq dara waaye na fekk ndax ñu ko jëfandikoo ci xadis yu yun sax waxoon ne xaqul muslimi alal muslimi xams nit ki bokk na ci xaq yi nga xam ne julli bu am na ko ci mbokkum jul tam muy juróomi xaq bokk na ci yooyu tuddoon na ci tasbiyatul aatisi ndokkeel aji tisli tuddoon na ci ijaabatu da'wa mooy bu la woo nga wuy ko tuddoon na ci itibaaxul janaayis mooy bu faatoo buñ koy suuli nga gunge ko tuddoon na ci iyaadatu mari bu tawatee nga seeti ko tuddoon na ci raddu salaam bu la nuyoo nga fay ko juróom yi waaye damay farata foofu nag ne buñ bëggee sukkandiku ci xadis bii ne kon bu tislee danga ko war naa am comme mën naa sukkandiku ci xadis bi ne kon buñ doon suuli am néew ci waxtu kon ngànt loolu te nga julli jumaa xanaa ndax du ko it bu la wooyee war nga koo wuyu kon donte ñu ngi xutba déedéet moo tax kon mi ngi noonu kon daal yàlla mooy alhamdulilah rabbil alamin ci waxtu ko ci boo tislee moom mën naa woyof waaye bu leen ndokkeel gi nag nga woyof lu ko ba mu noppi rek ba xutba bi jeex ko soo ne ko yarhamukallah ndax ginnaaw man xaala googu yi nga waxoon ne ku wax nit ci waxtu yu julli ne ko uskut wal imaamu yaxtub faqad laxa wa man laxa fala jumhata la uskut boo amru bi maaruf la tasmiyatul aatis nag day mel sunna la kon fuñ teree farata sunna waxi noppi waaw moo tax kon daal li yàlla ba yàlla mooy rek bu dee alhamdulilah rabbil alamin ñu jàpp ne li nga dëgër mooy manu na te nga wax ko su biir wax ko ndànk alhamdulilah rabbil alamin boo ko waxee ndànk nag wàccee nga nit ñi ndax même bu dul xutba sax boo tislee ne alhamdulilah rabbil alamin te wax ko ndànk kenn déggul nga ne alhamdulilah rabbil alamin du waru gar ci moom mun la yarhamukallah sart mooy da nga koy dégg waaye fekkee da nga ko wax ca kaw yi nit dégg la wax ko it nañ jàpp ne daggan na insha allahu taala doon te ñàkkul gaa def mën naa gën waaye bu fekkee nag xutba boo xam ne yéen a ngi waaye déggu leen ko comme maa ji fees dell ba ngeen julee fu sari foo xam ne déggu leen xutba bi boobaa moom boo tisee mën ngaa wax def daal ku dégg mën na yoo xam ko daal loolu tax du ci nekk insha allah wallahu taala ahlam bisawab waaw kay jërëjëf suñu baaba yaa ngi laaj boo xam ray xasaraat yi muy xeeti gunóor yeeg ay soccat ak ay melentaan ak ay sànqleñ ak ay xorondoom yooyu ndax rey leen dagan na waaw fekkee day lor la dañuy lore comme daa bari ci kër gi bëpp ba booy lekk ñu cey dugg wala bu nit ñi nelaw ñu dox seen kaw di dugg seen noppal yu mel noonu ba def ko lu tax ñu dee ba wàññi ko loolu dagan na dara ci waaye bu dul loolu nag xasaraat boo xam ne amul la benn lor comme tey benn gunóor booy seen sa kër képp falangal ci bit tey waaye juru rey dañ koy tere ba daganul waaye saa yoo xamee nag lor mën na caa nekk benn ngir màtte gi ñuy màtte comme ay jiit ak ay jaan ak wala muy yàq comme janax ngay day yàq ay yére yàq ay téere gi mel noonu yooyu dañuy dagan na yooyu moom ba ci xorobu màkka bañ tere ku fa rey sax yooyu sañ fa rey waaye bu dee comme fudut foofu moom waxi noppi fudut xorom màkka ba kon jiit ak ay jaan ak ay jinax ak yooyu may sañ rey ay unk ak yooyu nga dañoo am lor amma bu dee xasara dafa ëbbul loolu nag comme tey benn sànq lañ boo seen muy dox wala benn xorono boo seen muy dox ba tey wala mu yor amul lor yi matte waaye bari na barin woo xam ne mën naa loolu ci dugg ci li ñuy lekk wala dugg seen i gémmiñ bu wala seen nopp bu ñu nelaw loolu baa moom ray ga daggan na bu dul loolu nag léegi dañ koy tere insha allah wallahu taala ahlam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf ku baax yoo xam ne yaa ngi laaj ñaari laaj nag la atteb yar yenn ndegment yi comme ni nga day am barab ci këram di fa yar lu mel ne ay bukkeeg ay segg ak ay till ak yu mel noonu ndax dagan na bu fekkee dagan na ndax dagan na léeg-léeg mu di xonte seen moroom yi bala comme tey ko am ab xaj léeg-léeg mu rayal ko ginaar ngir xonte ko wala mu tàbbale ko ginaar rek xaj bi lekk ko comme kuy rëbbu waaw xam naa yar daal bu fekkee yoon sansam yaxaloon ne xam suufa waa siqin yuqutal na fil xilli wal xaram ne juróom yi moom dañ leen di rey moo xam ne rek ci xilli bi mooy fudut wurumu màkka ji wala nekk ci wurum ba wala woon na ca ay jaan ak li ñuy wax céeléeg
dégg nga ay jiit ak jinax ak karbon xaquur ak yooyu daal yoona ci ay mbir kon yooyu moom da nga ciy dégg ne dëgganul kenn di leen tarbiye ginnaaw di kenn di leen jël di leen yar ginnaaw dafa digle nañ leen rey fële ci xurumu màkka ba ak fudul xurumu màkka ba ah da nga yéene kon kenn du ko yar mu des yeen yoo am na nas te mu yéen wax ne man iqtana bi kalbin laysa bi kalbi saydin wala machiatin wala ardin faqad yanqusu min ajrihi qiraataani kullu yawm akuma xaal alayhi salaam ne ni bu fekkee dafa day sàmm ab xaj jël ko di ko denc di ko yar di ko tarbiya comme ni mu def xar te xaj ba defu ko noona ngir di ko rëbbe wala ngir mu koy sàmmal ak juróom wala ngir mu koy gardeel ay toolam wala yu mel noonu nee na kooku bis bu set xiraat nag dog bu rëy la mooy wàññi ko ci ay tuyaaba ji muy am kon loolu da nga ciy dégg nangam da nga ciy dégg ne kon xaj bi noonu kenn du ko yar bu dee xinsiir sobee la moo tax kenn du ko yar ba am kooku eew amma bu fekkee yi ci des nag comme ay gayndeek ay segg ak ay bukkeeg yooyu loolu xëy na gisuma ci nas wala boo fàtt naag kon boo mën a sukkandiku dafa xaraam waaye xam naa daal bu nekkee mashru' it da nekk makruh maanaam fekkee lislaam yoonal na ko it moom day nekk makruh ndax la tax mooy yar gi amul la manfaa taxat yatarattabu alayha mafasida kasira ay yàqu yu bari ndax mën naa rëcc loolu mën na caay te amul la manfaa ndax du looy lekk du looy rëbbe du looy defee benn kii loolu moo tax amul la manfaa wa bitaali kon nag ñoo day xaraam nga di ko defee comme noonu kon bu dee xaj bi nga xay lislaam dagan na nga di ko yar muy bi nekk sa kër dagan na ngay jël dawal nii di ko jox waaw waaye nag jël mala rek tàbbal ko ci biiram mu raay ko rey nu ñaaw mu ëpp naa def waaw man ngaa lewetal xonte ko ndax lislaam may dara nga yar ko tey gënta yàlla ca bee maanaam bu fekkee comme tey xaj nii rek boo xam ne tëral nañ di waral ko mbaam ko wala gaynde yooyu nga xam dañ ko tere moom gënta ëpp xàq gënta yàlla dund ginaar gi ko bëgg dund wala fas bi ko bëgg dund kon baa dañ koy tere amma bu dee fas boo xam ne dafa nekk musrifun alal mawti nag sàpp na comme dee nga day métti nga sànni ko boobaa nga jox ko leen lu ko mën a lekk comme xaj bi nga xam ne lislaam may na la nga yor ko ndax da nga koy rëbbee wala da nga koy sàmme wala da nga koy nanga bi loolu danga dagan danga dagan insha Allah waaye ray xaj fas bi nii rek daal koy xonte ab xaj ëpp naa def te xaj am leen lu mën a lekk ëpp naa def bu dee yar gi ay mala comme noonu mu ko waxee rek ay segg ak ay gaynde ak ay bukkeeg yooyu moom gisuma de wala boog teewlootuma yàq boo mën a sukkandiku dafa xaraam waaye xam naa bu dee masruuxin makruuhun lay doon dañ koy sib ndax ne yar gi amul la benn man fa te mën naa togala ay lor yu bare bari ci bu rëccee ak yi ci mën a xew wallahu taala ahlam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax yaa ngi laaj yan heure lañ war a jéggulu yàlla wala boog yan heure la jéggulu yàlla gën heure de ku ne xam ne am na yoo xam ne day am fadlul xusuus yi mooy ngëneel lu ca suñu borom def loolu day am kon dàkk loolu lu yàlla la waaye nag tuubal yàlla amul waxtu wala lahu taxirun aw tasaburu li tawbatin wala yaqulu asbiru hatta hadani sahibul xufraani fa innaka xalaamatal xislaani bu ma jumul na lu ko suñ waxe woon ne yëllu ci mu kàllaf ni mu yëg ci xolam ne am na lu mu war a tuub mu koy xaare waxtu déedéet ndax waxtu wa ngay xaar pour tuub ca xamoo ba xam danga ca àgg wala doo ca àgg benn waaye bu ñëw keroog xasat Uhud fekk yéen saasam ak saxaaba yi sàppe ba bëgg a xeex mu dikk ne ko ndax ma tuub dugg ci diine ji xeexle la wala ma xeexle la ba ñopp ma soog tuub dugg ci diine ji yéen di nga ko déedéet da ngay tuub dugg ci diine ji ba noppi soog maa xeexle mu daal tuub dugg ci diine ji farfaatu ca xare ba daal tàbbi àjjana Abi Hurayra radiyallahu anhu daf daan cax ci moom naan koo xam ne tuub na dugg ci aljana te mës sa julli mës sa woor mës sa aj mës sa joxe asaka loolu daan tax ngeen ne amul temps bu mu defee yooyu bi mu tuubee ak bi mu faatu benn la dafa bi ñu bëgg a xare lu tuub faatu ca xare ba far yooyu ci ngay dégg ne kon tuubal yàlla subhanahu wa taala ginnaaw al mawtu kat moom wa baxtatan yati wa maa anhu mafar fal mawtu adha wa aqrab adha wa amar wa baxtatan yati wa maa anhu mafar ko suñ waxoon ne dee lu mën a bette la te xamoo kañ lay ñëw moo tax kon boo yëgee sa xol loo war a tuub daal di tuub ci sensé du tee nag bu la yàlla defalee tawfeex nga fekk al ayyaamul faadila comme ajjuma dikk wala yawmu arafa wala bis yu tedd yooyu wala waxtu wu tedd dab la nga yeesalal sa tuub rek bokk na ci waxtu yi ñu taamoo loolu nag yi nga xam ne gën nañ ko taam rafetlu ko ci lool njël ndax alxuraan ko tudd bil ashaari hum yastaghfiruun yàlla tàgg na ña nga xam ne bu njël jotee ña ngay jóg di tuubal yàlla seen borom subhaanahu wa taala waaye loolu kon sañ ngaa dog sàkk sa dogub istighfaar boo xam ne sa njël nga di ko def waaye digg bëccëg wala suba mbaa guddi boo yëgee sa xol loo war a tuub dala tuub sens jur nga xaar jël ndax xamoo ba xam da ngay faatu laataa njël di jotam déet kon daal fan waxtu yi gën a tàng bu fekkee da ngay sàkk sa dogub istighfaar di faral jéggul nii def ko ci waxtu njël yenn ci fan yu tedd wala waxtu yu tedd yi daal daaj ko ca baax na waaye nag boo defee loo war a tuub moom dal di koy tuub laataa nga yàgg ci waxtu boo àggee ci waxtu daal di yeesal sa tuub rek wa bil asaari hum yastaghfiruun nag tax na ulamaa yi bari jàpp ne kon waxtu njël waxtu taamu la ci jéggul yàlla ak tuubal ko wallahu taala ahlam bis sawaab